jaa ngeen jëf waay mbokk yi yéen ñi nga xamante ne nii yéen a bëgg lu baax yéen jigéen ñi nga xamante ne nii bëgg ngeen seen néegi sëy daal di neex lool dem leen ngeen seeti waa seen boutique Touba Xayra waa seen boutique Touba Xayra ñoom nag ñi ngi fii ci Fatick daal di dox nag lépp loo xamante ne nii yitey jigéen la yéen itam góor ñi waa seen boutique Touba Xayra fàttewuñ leen ñi ngi fay jaay ay parfum yu am solo ay parfum yu am classe parfum yoo xamante ne nii boo ko diwee sa yaram nga daal di kontaan lool koo jige mu daal di kontaan ndax nag xet gu neex parfum Julka bi nga xamante ne ni mbokk yi dañ ko jël parfum tutu parfum chambre bu neex Nova chambre am na fa ak ID parfum oud am na fa yéen ñi nga xamante ne ni yéen a yor ci lu jëm ci wàllum saafara yi dem leen ngeen seeti waa seen boutique Touba Xayra am nañ fa nag ay parfum yoo xamante ne nii day jëm ci saafara parfum bi nga xamante ne nii wër nga ko fu nekk muy Saïf Islam parfum silsilatul Ahma moom itam parfum buy jëm ci saafara la Kiki 44 ana ñu ko doon laajte Jafrana ana ñu ko doon laajte parfum sultan am na fa sikki original la ñuy jaay parfum Zaka original parfum bi nga xamante ne nii nag moom mooy neexal sëyu jigéen ñi parfum lalaale booy lal da nga koy lalaale ci sa lal alaaji daal di frano ree ba bët set ànd électrique ñoom amee nañ ko fa jël ko rek branché ko ci sa courant mu daal di génne xet gu neex a neex ci sa biir néeg charbon importé chicha nak jida cuuraay gi nga xamante ne nii ñu ngi ko dippee la diva am na fa waaye itam bi ci gën a am solo moom mooy didigee bëriŋ sa barigo demal ci waa seen boutique Touba Xayra lépp loo fa soxla loo xamante ne nii ci xet gu neex boo fa demee daal di kontaan yu saf sàpp yu neex original la ñuy jaay te ñaari boutique yi benn bi mu ngi ci centre commercial Fadiguène ci arrêt Charette beneen boutique bi mi ngi nekk ci rue Aline Badara Mbeng boo ñëwee ba ci atelier Zal Diallo boo xoolee nag boutique bi moom moo jàkkaarloo ak ñoom produit yi baax ba ñu baax Moussa Gueye et frère nag seen numéro téléphone mi ngi toll ci 77 812 43 01 wala nga woo leen ci 77 358 20 64 wala 78 164 96 20 Moussa Gueye et frère daal sëy bu neex sa alaaji daal di kontaan. seen boutique cuuraay Touba Xayra ñoo leen di may seen kooru Kër Wolof Njaay. soxna Aïda naan papa kaay na nga def maa ngi ci papa ana sa sama yaay daa génn daa natt daan na waaw soxna Ami Jaaw day sama wóllëre dëgg la moom laa war a dem seeti nii ci weeru koor yi dëgg la te soxna awa kii Ami Jaaw nag day xaritu Mamadou Saliou Diallo dëgg la de xam nga Mamadou Saliou Diallo xam naa ko waaw xam naa ko xam nga madame Diallo Awa Ba waaw ñun ñëpp ay wóllëreem lañ dëgg la dama ko war a seeti nag doxi mbokk dëgg la ndax weeru koor dox mbokk daf ci baax dëgg la waaye maa ngi dem te ñëw léegi dégg waaw waaw na nga xool kër gi bu baax waaw incha allah acca bismillah maa ngay xaar ma yóbbu ndax sama papa dem lii tey kër gi daa war a wàcc ba zéro de tey sama xol seen la ci yow waa ji ko dina di baax soo mu dégg de fépp fu am korosé sama yaram bi day métti ndax man articulation ay korosé foo ko dégg sama biir yaram day métti yow ay lu ci ko doon def ni yow na soo ala dina dem conférence ba bu fàtte ay kër gaa ngi yaa ngi nag da nga jël kër gi def ko ouvert dégg sa yoon nekk waaw dama lay xam naa ne da nga am na laa sa wàññi. gonay Fatick xool ngeen nopp ñeme ngeen bët yéen kanam ko bon. jàngee nag lañ jëm yéen a ma laa dem seen yoon nekk ci loolu alaaji xarit booba jege si jàngee nag foofu lu leer dafa la sama xanaa ni kër gi de tey laa koy wàcc ba zéro degré sama papa diw ñaari saytaane dem ne dan ci salle bi jël sama téléphone ñu woo sama xarit tey laa fi organisé benn kàppante boo xam ne kay fan laa war a njëkk a woo sax ma woo sa sama papa nekk ci kër gi tey lu ma neex laay allo Sophie loolu yaa ngi ci jàmm xam nga laa bëgg nga ñëw ci kër gi tey sama papa nekk spécial kàppante laa bëgg a organiser waaye gis nga dama leen a namoon nag sa fait l'occasion ñëw leen nii rek laay xaar moo waale kër gi waaye ci kanam maa ngi lay xaar dégg waaw ok tey kay kër gi day wàcc ba zéro degré allo kooku
sama góor la Mara yow ci loo ne namm naa la de yow danga maa bàyyi léegi mais garaawu wala damaa bëgg ngeen ñëw ci kër gi sama papa ne ba alma dem na tey sama yaay ñëw ñeneen ñaari saytaane yu dem nañ waaye ñëw leen yéen laay xaar dégg waa baax na ci kanam ko xaar tey moom sama papa ne fu man neex laay def lii sax dama koy summi changé leneen tey moom beneen melokaan laay dikkee xaaral ma sama doomu nday yaa ngi toog ni ngeen ko defee neex na ma waaye xaar leen ma ñu wàcc salle bi ba 0 degré tey moom kër gi daa war a yëngu yow yeboo ma sax sa yaay moo ma yeb. wallaay booy jëndal fii waay yéen ñaar ñi ay mag yu ñàkk fayda ngeen. wala na sama kër gi dafa may kii waay génnal xamoo la yow. kër jàmm boo ma demee ba génn. yéen a ngi dem soxna ko ak kanam gu tay jëndal koor la ñu ne xoolal sa doom ji xoolal ñii li ñu sol mag ñu ñàkk fayda ñi ma fekk fii ñuy wala xi ni mel ni waaw yow yéen ñàkk ngeen fu la de bon man feccu ma tooñ ngeen ma ba ca kanamu yàlla waaye nag kenn tooñu ma ku dul ay na mi ak yow mi yéen a ngi toog fii ba léegi yéen leen lu leen taxawal wéy ko saytaan di jàmm leen doon na fi nit ñëwati di feccee waaye borom jaay kontaan alaaji lii da nga koy yàqale foo jëm gis nga jaaral nii taxaw fi yow mere naa la woon Khalil sawa mere naa la de yow nii nga mel weeru koor bi ngay bu mag bi ngay sol lii wala yow da ngaa defee bu ma génnee du ma ñëwaat ah gàccee lay rey war ngaa egg ci biir ngay raay ndow sa yeb dama gule dóor dagal na ci yow ba tey su ma la dóoru sax yàlla dana la dóor tooñ nga ba ci kanamu yàlla jógal fi aca uy man bu ma demee ci jumaa ja lu ma leen di wax